asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq itim di ñaan yàlla suñu borom boolu ñu jégal di ñaan yàlla màggal gi ñu génn ñu fekk waat ko at yu bëree bëri si barkeb Sëriñ Tuubaa. xanaa bëggoon na indi ay leeral tuuti rek ci suñu waajur wa jàmbaari Sëriñ Tuubaa ja Sëriñ Basiiru Saar jàmm Sëriñ Tuubaa kooku nga xam ne ñi ko xam ñëpp mën nañ koo seedal ak taalibeem mën nañ koo seedal itam nangu gi mu nanguloon Sëriñ Tuubaa ak jox gi mu ko joxoon léppam joxoon na ko njabootam jox ko alalam jox ko léppam desewutoon dara dem ba àgg ci doon ab jaamu Sëriñ Tuubaa te loolu Sëriñ Tuubaa nangul na ko ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekkoon ñëpp itam ku si daan jokkalanteeg moom ay kàddu wala nga bind ko leetar turu Sëriñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa woowu moom ngay jariñoo te loolu ñun mën nañ ci seede ndax bàyyil nañu fi leetar yi njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp liñ ko bind mi ngi fi waaye lañ ko bind muy leetar yi la muy bari itam boo ci liir ba mu jeex itamit lépp ak cant ak ngërëm la ci pëstéef bi mu am ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa loolu rek la leetar yëpp loolu la di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal di ko xamal ne ko xam nañ fi mu teg Sëriñ Tuubaa ak kenn gi mu ko teg kennal kooku nag roy waay la war a doon ci murit yëpp waaye duunul koo xam ne si ne dañoo war a jël jëfam fàtte ko wala ñu nëbb ko ndax ñi tax yoonu murit tolli fii dañ leen a war a fàttaliku dañoo war a xam tamit seeni jaar-jaar ba mën see roy waaye bu fekkee nit ku baax bu fi jugee lu baax la nga daan def ñu fàtte ko wala ñu jéem ko nëppal loolu amul solo te boo xoolee bu yàggul fan yi maa ngi gis benn télé xawma Almouridiya la xawma ban télé la gis naa mu dem ay Rahmati am ku muy laaj muy wax xaw ma nag jëmm ja gis naa ko rek mu takkuk der mi ngi nett di histoire ay Rahmati ba nettalee ko noo xam ne si ne moom ni mu demee bokkuñu si jamono ndax dégg naa ko mu tudd jamono sëñ Abdou Lahat liggéey ba fa sëñ Abdou Lahat doon defaat jamono sëñ Saaliw liggéey ba fa sëñ Saaliw doon defaat nga xam ne ko kon maîtrise wut ay Rahmati ba fi bàyyi Sëriñ Saar jugee ba ni fi jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jugee si loxol Sëriñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa la nekk liggéey bu ñu fa def rek moo ko fa def jamono sëñ Abdou Lahat liggéey boobu muy wax jaamu Sëriñ Tuubaa moo ko fa liggéey si ndigalal Sëriñ Abdou Lahat liggéey booba sax xanaa yaakaar naa yoonu murid yëpp war nañ koo xam ndax booba jamono jooju sëñ Abdou Lahat ñëw na ba fekk ay Rahmati bi liggéey bi àggee ne ko xaar ma fi yaag sa njaboot ma fekk leen fi fa la ko fekk fi mook taaliba yëpp sant ko gërëm ko ñaanal ko fa la ko seedeeloon kàddoom yooyu nga xam ne ba léegi ñu ngi koy déglu ne ko ëllëg yow même xiyaam yàlla dana teew yonent bi teew Sëriñ Tuubaa teew sa maam Cheikh Ibrahima Sarr teew sa waajur Baay Sëriñ Sarr teew nga teew man Abdou Lahad ma teew seedeel la doon sa seede si kanamu Sëriñ Tuubaa loolu ñu xam histoire yoonu murid ñëpp xam nañ ne Cheikh Abdou Lahad seedeeloon na ko sëñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa si ay Rahmati si liggéey bu rëy boobu mu defoon jamono sëñ Saaliw moom matul la wax sax yàggut loolu moom ku ne xam naa ne jamono jooju ay Rahmati lu ñu fa def Sëriñ Basiiru Saar moo ko fa def jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara itam fukki at ak nangam lay tollool liggéey boobu fa defoon tey ji saa boo duggee ay Rahmati rek moom ngay jàkkaar lool loo fa jàkkaar lool rek si liggéey boobu Sëriñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa def si jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara si la bokk te booba moo laaj Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndigal ne ko damaa bëgg a yeesalaat ay Rahmati ba mu méngoog jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko am nga si ndigal bu yàgg sax la ko wax booba la jaamu Sëriñ Tuubaa bi goon ci loolu ba yóbbu woon fa addiya ju bari jooju ngir nangul gi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nangul mu waddaat ay Rahmati mu defaraat ko nag ba mu méngoog jamono ba mu mel nii tey ñi doon taxawu liggéey ba tey ñi ngi fii boobu ba tey ñi ngi fii xanaa manees naa wax sëriñ sang bi nga xam ne mooy ab taawam tam jiitu loon ko si liggéey bi rek tey moo fi nekkut di ko ñaanal fu mu nekk suñu borom defal ko tawfeex kon ay Rahmati ku bëgg a nettali histoire ay Rahmati te boo ko nettalee ni mu demee da nga tudd Sëriñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa naam ci Cheikh Ibrahima Sarr lu jóge woon ñëw si Baay Sëriñ jaar ci moom waaye nag alxaqu saabitun dëgg moom mënees koo nëbbu ay Rahmati lu fa nekk bañ mën koo wax Sëriñ Basiiru Saar jaamu Sëriñ Tuubaa moo ko fa def kon kenn mënul nettali histoire ay Rahmati te tuddoo ko
boo ko tuddul rek gis-gis ba mooy am na lu ñuy gis ne moo tax tuddoo ko waaye moom lu fa nekk moo ko fa def nu mu mel moo ko melal waaye nag ah moom ku ko tudd la mu waroon a def na ko li mu waroon a am it am na ko la mu waroon a def mooy doo doon jaamub yàlla waaye jël lépp nag doon taalibeb Sëriñ Tuubaa jaay àddinaam lépp lu nit di wut ci àdduna mu wut ko ba am ko jox ko Sëriñ Tuubaa jënd lépp ak taalibe ba Sëriñ Tuubaa fayee ko lii mu ko fayee loolu doy na sëkk waaye nag nit ku baax bu fekkee da ngay woote ne ab jullit nga di woote ne taalibeb Sëriñ Tuubaa la nituk Sëriñ Tuubaa dalaa war a neex Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa nituk Sëriñ Tuubaa la te loolu ku gëstu ay mbiram xam ne nituk Sëriñ Tuubaa la te doomi Sëriñ Tuubaa yi seedeel nañ ko te it li mu am jeex na mënee su koo amati kuy nëbb ay mbiram ak ku bëgg ñu tudd ko ku bëggul ñu tudd ko li mu war a def na ko la mu war a am na ko gannaawam dootul dellu gannaaw loolu Sëriñ Tuubaa moo ko téyeel ndax ñun ñi ak njabootam sax dañu ko daan wax nañu bu leen xaar ma bàyyi leen fi dara man lu ma yor Sëriñ Tuubaa ko moom te danaa ko jox leen rek laa mën a xam ne danaa leen ko fi bàyyeel mooy danaa fexe ba teg leen ci loxol Sëriñ Tuubaa te loolu ñun li ñuy dund ñun xam nañ ne Sëriñ Tuubaa nangul na ko ak njabootam te téyeel na ko kon nag ay la yéwén ay nu raxmati dafa bokk ci histoire yooru murit jaadu na buñ ci dee waxati ñu waxee ko ni mu demee ku xamul ni mu demee buñ la laajee nga xam la ki lay laaj ne ko man xawma ni mu demee bu fekkee nag xam nga ni mu demee te mënoo tudd turu Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa buñ la laajee nga nopp ca ndax boo waxee te tuddoo ko dana am lu mu nuru ndax nit ñi dofuñu dina jàpp leen te it dafa yàggut Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa 2009 la fi jóge 2009 la fi jóge te depuis mu nekk fi ba 2009 loxoom musul jug di si yaasalaat ay ndu raxmati di ko defar mu méngoog jamono am na sax kàddu yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad wax na ko ba tàyyi mi ngi fi yu bokkut ak seere yooyu mu ko seeral mu am na yeneen kàddu yu mu ko waxoon ci ay raxmati yooyu yëpp mi ngi fi ñu xam ko waaye nag xëy na bu wax ko jotee danañ ko wax waaye daal damay ñaan rek lillaahi wa rasuuli nituk yàlla boo ko jàppee jàpp nga yàlla boo ko bàyyee bàyyi nga yàlla waaye nituk Sëriñ Tuubaa boo nee man ko gëm Sëriñ Tuubaa laa ku ko bëgg laa da nga ko war a bëggal nitam ndax Sëriñ Tuubaa du bëgg ku bëgg lu wut du jàpp ku matut a jàpp du ànd ak sax ku matul a àndal te moom ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa da koo tegoon loxo ba njabootam gi seedeel ko moom it daana ko wax fu mu toll moom moo amoon sañ-sañu wax ne nit ki nga mën a jël numéro téléphone am dugal ko sa téléphone woo ko mu wii la nee na loolu daa yàgg moom nee na jaamu Sëriñ Tuubaa daana wax ne Sëriñ Tuubaa gën na koo jegee loolu nee na dugal numéro téléphone nit di ko woo nee na moom ni ko Sëriñ Tuubaa jegee moo raw loolu nee na Sëriñ Tuubaa jege na ko jege koo xam ne tudd aw turam doo nga lay xaar te ñooñu ñi ko jege woon tey jëflanteeg moom yëpp xam nañ ko aajo ju mu bëgg faj mën na ko faj si turu Sëriñ Tuubaa te du bu ko fekkee mu suuna du fa jógee kon nag li ko may nag mooy nangoo doon jaamu suñu borom nangoo doon taalibe Sëriñ Tuubaa nangu koo liggéeyal nangu koo kennal ba pare rafetal ab xolam seetal ko ba mu set wicc yàlla nañu ko yàlla fayal